ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre tey nag di leen indiloon verbe bu am solo mu nekk verbe bii di avoir. lan mooy avoir mooy am ñun ñoo leen ko diggoon keroog bi ñu leen defaloon verbe muy être. tey rek moom la leen fas yéene indil muy verbe bi nga xamante ni si dafa nekk verbe bu am solo waaye verbe boo xamante ni si mënoo làkk français te doo ko wax. verbe bi nag moom leen fas yéene digtal ci vidéo bii. boo leen ñu toppee di ngeen comprendre bu baax a baax. bi ci njëkk mooy je boo diggee ñu ko wax mooy man. bi ci topp mooy tu mooy yow. bi ci topp mooy il mooy moom. bi ci topp mooy nous mooy ñun. bi ci toppaat mooy vous mooy yéen. bi ci toppaat mooy il bi nag dafay es bokkut ak bële. il bi mooy ñoom ñi fi nekkul mooy il. lii nag mooy personnage yi. léegi nag li leen bëgg a def mooy commencer verbe bi ngeen xam carrément nan lañ koy waxee. bi ci njëkk mooy j'ai mooy man am naa. bi ci topp mooy tu as mooy yow am nga. tu as un voiture yow am nga benn oto. bi ci topp mooy il a mooy moom am na. bi ci toppaat mooy nous avons mooy ñun am nañ. bi ci topp mooy vous avez mooy yéen am ngeen. bi ci topp mooy ils ont mooy ñoom am nañ ñoom ñi fi nekkul. lii moo nekkoon verbe avoir. j'ai mooy am na. tu as mooy am nga. il a mooy moom am na. nous avons mooy ñun am nañu. vous avez mooy yéen am ngeen. ils ont mooy ñoom am nañu. lii moo nekkoon verbe avoir. bu fekkente ne si vidéo bi neex na la bësal abonné bi te nga activé cloche bi jërë ngeen jëf.